auzu billahi mina seytaani rajiimi bismillahi rahmaani rahiimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonantaam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di jaar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéewal yaatu defar àdduna ak àlaxira rawatina yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifaou di wax ne Darou Salam Chifaou dana seet bu la seet de wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ci ko fa nga dem defe ci ko fa. dina ab cuuraay la buñ leen andil tey jii. cuuraay bi nag dafa efficace ci yow mu mënta bind ak yow mi mën a bind sax kii sëriñ si duñ ko manqué. cuuraay bi ngeen gis nii benn sëriñ si mag si duñ ko manqué. cuuraay li bu yéeme ci lépp lay dox nag luy gàllankoor doomu aadama. cuuraay bi day dox ci ku rab sonal wala ku nu liggéey wala ku ngelaw solu wala ku jinne jàpp wala ku niti guddi jàpp. niti guddi nag buñ ko waxee mooy ñooñu ñuy tooñ. day dindi yëpp loolu ma yëpp da ko dindi. cuuraay bi moo xam ku lekk bu bon la da koy dindi wala liggéey bu yàgg ci nit da koy dindi wala rab da koy dindi wala ngelaw da koy dindi wala jinne da koy dindi wala nitu guddi da koy dindi. incha allah rabbi daal da koy dindi. muy cuuraay bu yéeme nag mag ñi xam nañ ko dañ koy yor surtout borom xam yu mag yi. cuuraay bi nag lii lañ koy liggéeyee damay wax lañ koy liggéeyee xam naa moom fii Darou Salam Chifaou la ba daan sax sëriñ yee ci des ña koy mer waaye dinaa ko wax ndax Darou Salam Chifaou moom dafa bëgg doomu aadama yëpp jëriñu rek moo tax muy gën a leeral fii lépp lu muy far lu ma leeral naññ la te boo ko jëfandikoo rek boo melee na nga war a mel rek da nga ko gis waxuma na nga mel na nga war a mel. cuuraay bi nag ñu ngi ko liggéeyee lii lañ koy liggéeyee munaas da ngay dem nga wut cuuraayu munaas. cuuraayu munaas moom ngay wut ba pare nga wut fuuf sungu fuuf ba pare nga wut xobi ngeer ba pare nga wut sungu fuuf si jalambaan. kon loolu la ñu def liggéey cuuraay bi. cuuraayul munaas ngay wut lu toll ci genn wàll liibar wala loo ci mën a am xaaju genn wàll liibar sa baax na ci yow en tout cas daal na lépp tolloo yow mi koy wut. da nga wut cuuraayu munaas wut koraay da nga koy wut loolu ñuy wax koraay mooy lu mel ni wëtteen. boo wutee cuuraayu munaas pare da ngay wut koraay. boo wutee koraay da ngay wut sungu fuuf. boo wutee sungu fuuf pare da ngay wutaat xobi ngeer. boo wutee xobi ngoor ba pare nga wutaat sungu fuuf si jalambaan. nga boole leen ñoom ñëpp menacé leen dëbb ba mokk bala ngaa tëdd rek nga suuroo ko. boo xëyee tamit bala nga génn sa kër nga suuroo ko. lii de ku koy def ci kàttan suñu borom moo xam rab la moo xam liggéey la moo xam ngelaw lu la solo la moo xam jinne la moo xam ñooñu ñuy tooñ ñu ñuy wax niti guddi ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala da koy dindi ci lu gaaw amul bind amul maas. danga koy suuroo rek. kon jàpp leen cuuraay bu leen ko fàtte. cuuraayul munaas moo ci jiitu ak koraay mooy lu mel ni wëtteen moo ci tega nga dem wut sungu fuuf mooy ñetteel ba ak xobi ngeer mooy ñeenteel ba ak sungu fuuf jalambaan mooy juróomeel ba. kon juróomi composement yooyu moom la cuuraay bi di am. cuuraay bi nag lépp lay dindi ci doomu aadama ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. boo ko jëlee rek yàgg ko suuroo sax daa nga xam ne yaa ngi suuroo garab. kon ñëw leen ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen tamit te xam ne Darou Salam Chifaou moom vidéo bi nag partagé leen ko yéen ñëpp ku ko seet na nga ko partagé ndax yomb naa defar te jafe naa defar nag am na joo xam boo demee jaakat garab dañ lay nax nag waaye daal ni ma waxee ni daal ko ni amee bu soobee yàlla ci kàttan suñu borom moom da nga gis ak changement seeram bu baax a baax. kon ñëw leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu guddi fan ak wér. ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu gudd fan ak wér ñoo ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu gudd fan ak wér
wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu